sallam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. ñu ngi ba tey ci buntu yi nga xam ne borom téere bi rahimahullah indi na ko ci téereem bi. bokkoon na ci buntu yooyu doon ñaar fukki buntu. bokk na ci buntu bi mu tuddee qawlu saxaabi. qawlu saxaabi nag daa bokk ci tegtal yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ te wuute ba xam ndax li ab saxaabi yi wax loolu mënees na ko layoo wala déet. masala boobu ci lay ñëw waaye bala ñu dugg ci masail yooyu faw ñu xam as-saxaabi mooy kan. maanaam bu ñu waxee as-saxaabi kan lañ ci jublu. as-saxaabi baat bi mi ngi jóge ci as-suxba. as-suxba nag bu ñu ko waxee ci langue arab mooy al ijtimaa wa adamul mufaaraqa muy loo xam ne nii dafa ànd tàqali koo wut. loolu la ñu jublu ci as-suxba. waaye nag as-saxaabi yu fii ci bunt bi bu ñu ko waxee liñ ci jublu comme ni ko Ibnu Xajar waxee ne man laqiya nabiya sallallahu alayhi wa sallam mu'minan bihi wa mata ala dhalika walaw taxallalat riddatun dhalika ala al asax. mooy képp koo xam ne daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko te faatu ci lislaam loolu kooku la ñu tuddee as-saxaabi. koo xam ne nii daje na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm ko te faatu ci lislaam. donte sax mën naa am diggante bi mu nekkee ab jullit génnaa na bi ci lislaam ñëwaat mu ne loolu du ci wàññi dara du tee mu nekk ab saxaabi. kon moom du ci charte mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax bu fekkee dañ ci charte gis gi am na ñoo xam ne nii ay saxaabi yi lañ te gisuñu ko. dañoo nekkoon ay gumba te gisuñu ko te teewul ñu taxul ñu génn leen ci saxaabi yi. moo xam mos naa xeex ànd ak moom wala musa xeex ànd ak moom. moo xam mos na koo gis wala musu koo gis waaye li ci am solo mooy mu daje ak moom. daje bu ñu ko waxee nag mooy mu sax ne ñoom ñaar bokk nañ jamono di dund. firu ñu daje gi nga xam ne moom wolof di wax daje ci benn place waaye nañ bokk jamono di dund. mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu ci loolu kooku la ñu tudde as-saxaabi. léegi nag bu saxee nag moom ab saxaabi la léeg-léeg mu am ay wax yu mu wax yoo xam dañ koy nett li jëlee ko ci moom wala mu am jëf ju mu jëf yoo xam dañ naan saxaabi yi sàngam moo jëf lii wala boog mu saxal dara maanaam nit def dara ci kanamam moom saxaabi bi mu ne cell waxu ci dara wala boog mu dégg ci keneen dina def na nangam wala wax na nangam moom saxaabi bi mu yëg ko ba noppi waxu ci dara saxal loola. loolu ñu jublu ci qawlu saxaabi yi. kon mooy lépp loo xam ne dañu ko nett li ci ab saxaabi yi moom ci boppam mu wax ko wala mu jëf ko wala mu saxal ko kenn def ko ci kanam mu saxal ko wala mu dégg ne diw def na ko wala diw wax na nangam mu saxal loola loolu la ñu tuddee qawlu saxaabi yi. qawlu saxaabi yi fan lañ ci wuute lañuy tuddee taxriiru mahalli nizaa. ndax bu ñu waxee xawlu saxaabi rek firiwul ne lépp lu ab saxaabi wax wala mu jëf ko rek dañ cee wuute déedéet waaye dafa am foo xam ne fa la borom xam-xam yu wuute am ci yoo xam dëppoo nañ ci. borom xam yëpp dëppoo nañ ci ne saxaaba yëpp ñu maanu lañ maanaam amu ci kenn koo xam ne nii dañ koy jam ci wàllu maandu amu ci. loolu borom xam yëpp dëppoo nañ ci ne ñoom ñëpp ñu maanu lañ kulluhum udul. ñaareel bay tamit dëppoo nañ ci ne li ab saxaabi yu wax tem doon masala boo xam ne masala ijtihaadi yi rek la loolee saxaabi bi wax du nekk aw lay ci beneen saxaabi yi maanaam dañuy wax beneen saxaabi yi ne ko diw sàngam kat wax na nangam ci masala boo xam ne masala ijtihaadi yi la nekkul qat'iyya ñu ne kon faaw kon yoonu ko war a jëfe déedéet loolu tamit ñëpp dëppoo nañ ci. niki noonu ba tey it saxaabi bi tamit
bu fekkee ne dafa wax loo xam ne day yore xukmu rafa maanaam bu ne min as-sunnati kaza wala mu ne umirna bi kaza wala nuhina an kaza wala kaanu yafaaluun wala kunna yooyu bu ko ab saxaabi yi waxee loolu duggul ci xilaaf bi ndax loolu day yore xukmu rafa day yore atteb lu ñu askanoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yooyu borom xam-xam yi dëppoo na ci kon fi ñu wuute mooy li nga xam ne ab saxaabi yi da koo wax te wax jooje doon loo xam ne ni siiwut ndax fekkoon ni siiw na ñëpp dégg ko bu na fa ne cell dañ koy tuddee al ijmaa sukuti waaye mu doon wax joo xam ne ni siiwut te gis nañ ne saxaabi bi ko wax doonu saxaabi boo xam ne day jël ci israiliyaati te it masala la boo xam ne masala ijtihaadiya la mu wax ci te la mu wax siiwut loolee mu wax ndax kon su boobaa loolu mën naa nekk xujja wala mën ko nekk foofu la borom xam-xam yu wuute maanaam daal li mu wax daal fekkee doonul lu yore xukmu rafa te it doonut loo xam ne nii ra'yu wala ijtihaad amu ci dañu xam ne saxaabi bu ko waxee da ko dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am gisagu ci moom yu mel noonu fekkee ne amu ci kooku la ñuy tuddee xawlu saxaabi bi nga xam ne borom xam bi dañ cee wuute ba xam ndax mën na nekk aw lay wala mënut a nekk aw lay borom téere bi ne wa qawlul waaxidi min alsaxaabati laysa bi xujjatin ala gayrihi ala alqawli aljadid xam nga borom téere bi daa bokk ci almadhabu shafii loolu moo tax léeg-léeg muy feeñ ci ay waxam mu ne wa qawlul waaxidi min alsaxaaba benn saxaabi yi kat su waxoon suy net lay wax jële ko ci ab saxaabi yi wala ñu net li jëf jële ko ci ab saxaabi yi wala ñu nettali lum saxal jële ko ci ab saxaabi yi wax joojee wala jëf joojee wala taqrir boobee laysa bi xujjatin du doon aw lay mukk ala gayrihi ci beneen saxaabi yi bu dul moom loolu nag mu ne ala al qawlil jadid ci wax ju yees ji nga xam ne moom la al imaamu Shafii mujj fatwa mooy bi mu nekkee fan bi mu nekkee Égypte la mu daan fatwa loolu la ñuy tuddee al qawlul jadid mooy li mu mujj fatwa mooy di ne qawlu saxaabi laysa bi xujja wa fi al qawli al qadim waaye nag fatwa bi nga xam ne moom la al imaamu Shafii def ci ba mu nekk ba mu nekk Bagdad ca Iraq loolu nee na xujjatun aw lay la kon mu dafa mel ñaari gisin la ci am gisin boobu njëkk am moom bi mu nekkee Bagdad ca Iraq dafa daan wax ne qawlu saxaabi xujjatun waaye bi mu ñëwee ci Égypte la mu mujj fatwa daan ko ubbee mooy qawlu saxaabi laysa bi xujja kon ñu wax ne qawlu saxaabi xujja la loolu ñu bare bari ci borom xam moom la ñu wax imam Malik rahimahullah bokk na ñu wax loolu Abu Hanifa wax na ko ak imam Shafii ci al qawlul qadim wax na ne xujja la imam Ahmad tamit noonu riwaay bi bàyyi ko ci moom nee na xujja la loolu am nañ ci ay tegtal yu bare bari mooy ku ne xam na ne saxaaba yi ñoom ñu maandu lañ maanaam seeni wax lu ñuy wax lu nekk da leen di leer nañ ñu door koy wax ñaareel ba tamit ñoom fekk nañ jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund nañ bi xew-xew yi daan xew ay di wàcc xadiis yi di rot fekk nañ ko kon kooku la mu wax la chaque ne waxam dana dëgër desu ko gam-gam lay waxi keneen ñaareel ba ñu ne li sunu borom wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar ñu ne foofu sunu borom ñi mu doon waxal mooy saxaaba yi ne lépp lu ñu digle loola lu baax la lépp lu ñu tere loolu baaxul kon loolu day tegtale na kon li ab saxaaba yi wax waxam jooju waras na ko mën a nangu waxtu yi kon qawlu saxaabi yi ñi nga xam ne
wax nañ ne aw lay la wu ñu war a jëfandikoo bokk na ci seeni tegtal yooyu nga xam ne nii tudd nañ ko bokk na ci tamit lu sunu borom wax ne wasaabiquuna al awwaluun min al muhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ixsaan radiyallahu anhum wa radu anhu ñu ne foofu sunu borom tabaraka wa taala dafay tagg saxaaba yi dafay tagg mboolem ku leen topp ci def lu rafet te nag boo gisee mu tagg leen mooy tënku gu ñu tënku ak roy gu ñu roy ci alquran ak sunna ñaareel ba tamit saa yoo xam ne ni ab saxaaba yi de ijtihaad bi muy def moo gën a dëgër ijtihaad bi keneen ku mën a doon ndax moom moo gën a jege waxyu bi keneen ku dul moom nag moo gën a sori kon waxam moo gën a foor moo ëpp manzila moo ëpp wàccuwaay ñi nga xam ne dañoo wax ne xawlu saxaabi yi du aw lay boo xam ne ñoom waras na cee mën a tegtaloo loolu al imaamu Shafii ci al qawlu jadid wax na ko donte loolu am na ñu ko weddi ni wax ko woon riwaaya tamit bàyyikoo na ci al imaamu Ahmad boo xam ne dane qawlu saxaabi yi du aw lay ñoom fi ñu ko teg mooy dañ ne nit ñi li ñuy bari bari yàlla kenn rek la def foo xam mu nekk aw lay muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la def waxam mu nekk aw lay keneen ku dul moom nag sa wax defu ko mu nekk aw lay ndax sa wax mën naa jub mën naa dëng waaye bu dee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom yàlla ko musal ci njuumte wala wax lu dëng keneen ku dul moom nag mën ngaa wax lu dëng mën ngaa wax lu jub kon sa wax mënu su ko def rek jékki-jékki wax ko rek mu jekk def ko ab dalil boo xam dañ koy jël saa yu waxee ñu kenn du ko delloo déedéet waaye boo xoolee nag mel na ni ñi wax ne xawlu saxaabi yi aw lay la loolu moo gën a dëgër mooy saa yoo xam ne nii masala bi ñu yor gisuñu ci nas bu ñëw ci alquran wala xadiis ijmaa amu ci xawlu saxaabi yi buñ ci gis xawlu saxaabi yi boobee mën nañ koo jëfandikoo mën nañ koo jël mu nekk ab dalil am na ñaari charte yoo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ne xawlu saxaabi yi ngir ñu mën koo jël ñaari charte yooyu da ci daje charte bi ci njëkk mooy an laa yuxaalifa xawlu saxaabi yi nassan min alkitab aw min sunna lii nga xam ne moom la saxaabi yi wax na doon loo xam ne nii buñ ko xoolee dañuy gis ne du juuyoo texte bu ñëw ci alquran wala texte bu ñëw ci xadiis saa yu xoolee mu juyoog moom nag soo boobaa kenn ku ne xam na ne li saxaaba bi wax bu juyoog alquran wala xadis soo boobaa la alquran wax wala xadis wax ko loolu la ñuy jël bàyyi li mu wax moom moo tax ko ñu ne kon bu mu juyoog nas bu ñëw ci alquran wala ci xadis loolu misaal nañ ko ci li Omar radiallahu anhu wax ne inna al junuba la yatayammam ku amee janaaba du tiim loolu xam nga xawlu saxaabi yi la waaye bu ñu xoolee dañuy gis ne juuyoo naag nas bu ñëw ci xadis muy xadisu Ammar boobu nga xam ne dafa amee woon janaaba te amul ndox nee na mu daal di xalangu ci suuf si fa tamarratu kama tamarrabu ad-dabba nee na ma xalangu la comme ni bàyyi mu di xalangu ci suuf nee na ba mu ñëwee wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma innama kaana yakfiika an taqula bi yadayka hakada mu ne ma boo tiimoon rek mu doy kon foofu dañ gis ne li ab saxaab yi wax wuute naag nas bi ñëw ci xadis sa boobaa moom xawlu saxaab yi boobu duñ ko jël moom foofu dañuy jiital li xadis bi wax moom dañuy jiital ci waxi saxaab yi boobee ñaareel ba tamit ci charte bi ba la ñu koy mën a jël day fekk ne saxaabi yi li mu wax gisuñu beneen saxaabi bu ñu wax lu jiw yoog li mu wax an laa yuxaalifa qawluhu qawla saxaabiyin axar moom wax na lii te gisuñu nag beneen saxaabi bu ñëw wax ci masala bi lu jiw yoog li mu wax kon soobaa des na ko mën a jël waaye saa yoo xam ne jiw nag beneen saxaabi ne soobaa waxam moom gisu ko mën a jël loolu misaal nañ ko ci
lu ñuy tuddee siyaamu yawmi shakk maanaam weeru baraxlu soo amee fanweeri fan bisu fanweeri maanaam bu ne tey la seeni bu njëkk ndax suba mën nañ koo woor wala mënuñ koo woor fekkee dafa niis wala yu mel noonu mënuñ koo gis ndax suba mën nañ koo woor wala déet loolu am na ci saxaaba yi ñu wax ne mën nañ koo woor waaye dafa am ñeneen ñu juyoog ñoom ñu wax ne ñoom bis boobu nga xam ne mooy yow mu shakk muy bisu fanweeri fan ci weeru baraxlu bis boobu dee su ko woor te loolu moo gën a dëgër ndax riwaayaat yi ñëw di gën a firndeel na bis boobu deesu ko woor li mu wax ne fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30 fa akmilu iddata sha'ban 30 kon doonte am nañu ñu def ijtihaad ci jima def riwaay bu ñëw ne faqduru lahu ñu ne liñ ci jublu foofu mooy tadyiq mooy defal ko mu nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mooy tadyiq ndax baatu taqdir xam nga day ñëw ci langue arab di yore maanaam ak tadyiq comme suñu bon wax na wa man qudira alayhi rizquhu boobu dafa yore maanaam buy yëq waan wërsëgam yaatuwul lool ñu ne foofu li jublu foofu mooy faqduru lahu mooy na ngeen ko xatal mooy na ngeen ko def mu nekk ñaar fukk ak juróom-ñeent bu fekkee dafa niis kon ñaari sart yooyu faaw mu daje ci mooy saxaabi bi li mu wax bu mu juyoog nas bu ñëw ci alquran wala xadiis ñaare bu dem bu am beneen saxaabi boo xam ne dafa juyoog moom ci masala boobu mu fatwa soo baaxul ñu mën koo jël kon da ngay gis ne xawlu saxaabi yi day dugg ci xujja zanniya lay doon nekkul xataiya comme ni alquran wala xadiis waaye zanniya rek lay doon àggul ci daraja xataiya borom téere bi ibni fi ay misaal ci xawlu saxaabi ak fi'lu saxaabi xawlu saxaabi bi li nga xam ne moom la ali radiallahu anhu wax ne xaddisu nnaasa bima yaarifuun aturiduuna an yukadaba allahu wa rasuluhu man na ngeen waxtaan ak nit ñi ci luñ xam fi tolloog seen xel ngeen waxtaan ak ñoom foofu ndax da ngeen a bëgg ñu wedd yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bu ngeen wax ak nit ñi luñ munti dégg nit mu yàlla ko bindoon noonu boo ko waxee lu munti dégg dafa mu wedd ko mu ne kon waxtaan léegi nit ñi lu tolloog seen niveau bi toll loolu xawlu saxaabi yi la bu dee fi'lu saxaabi yi danañ ko misaal ci li Buxaari yu rahimahullah wax ne wa amma ibnu Abbas wa huwa mutayammim loolu xam nga fi'lu la mu ne Abdullah ibnu Abbas dafa jiite aw nit te fekk wala tiim loolu day delluwaat ci beneen masala mooy ku tiim ndax mën naa jiite wala déet loolu xam nga masala xilaaf yi la boo xam ne li gën a dëgër mooy ki tiim moom mën naa jiite koo xam ne dafa yaram njàpp ndax xam nga léeg-léeg tiim dañ koy xaw a léegi dëgg xaw a xatal ba doo xam fu ñu ko teg daal ndax ginnaaw moom moo remplacé njàpp kon lu njàpp mi man rek war na ko man waaye dañ koo xatal jafeel ba nga xam ne moo gën a jafe njàpp fi mu ne loolu nag mën naa seetaat mën nañoo jàll ndax li yëm daanaka lu ci ëpp daal man ñu ne ko ci tàmbali téere bi sax